Ya, maa ngi lay siyaar. Yaa ngi jàmm bu baax. Waaw maa ngi nii dem atelier dafa am lu ma war a ñëwee rek atelier Nguuda. Waaw seen natt bi waaw. Non mais récemment man comme li ma la wax rek maa ngi nii dem atelier tissu laa jëndi woon pour ñëw ko benn chemise pour jaay ko te billaay loolu rek laa yoroon. waaw wala nga jéem a xool lépp foofu noonu rek xool ko la jéem a lebal dara rek man gëm naa ni mu génne dara. Waaw xam naa loolu comprendre naa mais tamit métti na sama côté moom métti na trop mais yow ñaanal ma rek li may côté nii mu sotti incha allah waaw yow ñaanal ma rek foo toll dama ñaanal métti na si man mais yow ba ma ñaanal rek sama xel daal waaw nag dégg naa la jërëjëf ok baax na ok waaw. non lii su ma ko dóoree peut être nag garaaw dafa su ma ko dóoree peut être nii dafa naa naaj quoi ci suuf dafa rafet. waaw sa gaal laa jóge mais Baye foo jógee nii. non li ma doon dessiné démb moom laa dóori woon nii. waaw sa gaal laa jóge mooy chemise ba. waaw chemise bi ma doon dessiné démb ma lay ruube moom nga dóori ji woon nii. moom laa ñëw lu garaaw sax yër ko. te yaa ko ñëw nii lépp. waaye da ngay laaj yow. booy non moo la lii aar la. non talent ñëw na. yow nii. ak fourniture bi nii ak poche yi. yaa xam nga def. bu wax loolu Fall. lii tissu bi dafa cher barki yàlla tissu bi dafa cher damaa dajale pour jënd ko. léegi nag xam nga ni mu demee waaye. loolu ma la kaa ñëwee xot ñu sël la. dem marché mën ngaa ni client yow. booy man nga waxal de. kon bi sama diwaan la. yow may ma lool. loolu bëgg naa dóor yeneen sax nga solal ma ko. ba ma sol nii jéegër aw nii dem marché. waaw ku paay yow. andaale rek boo andaalewul jar nga sol de. ay sa soxla kon damay léegi yow essayel ma xool. yow gum naa ndey su ma dóoraatee nii ñoo laa koy jox sax. waaye naan rek tuba yi naan rek tuba yi. yaay commandé ma non damay essayé nii rek. pour nga bismillah. waaw yow lii sa lug la baax. mais affaire sama yëf la sama yëf la. di bàyyi ma lii sa lug la. dafa génne sama daal yi sax. nii bàyyi ma ànd ak moom rek ñeex ko dugg ci kër gi génnaat. nga demee. ñaar bu essayé sa lan laa yor man. non yow lii yow. boo ñëw andaale rek. waaw. léegi maa ngi duggaale ñu dégg. waaw ñu déggante. incha allah. boy mon fils kaay taxawaay sama lépp tranquille mais boy li nga sol nii dafa rafet. waaw léegi sama benn boy moo koy ñëw ba essayé sa da koy ñëw moo koy créé moo koy ñëw tamit design beeg lépp. mais man fa la dëgg. ci ginnaaw nii rek soriwul de. fii nii si koñ bi. fii nii ci koñ bi la dégg booy bëri talent amul koo jàppale. boy wax loolu. boy bu koñ bi am na booy man lii. en fait saa ngi la ko defar nii les tout chaud. xam na nañu def. damay jox numéro sa boy bi. dama ci bëgg turam incha allah. numéro mooy nii ma dolli la ci. waaw naa ko jàppale bu baax a baax lu ko mën a jàpp. mais mën naa xam yaakaar ne. non loolu après nga xam incha allah. après dinaa déggante ak moom. waaw baax na moom naa waxtaan ak moom. incha allah dinaa ko jàppale ci lépp. kon bi amee na booy amee ni talent. xam naa ni may def booy bi foog ma jënd si li muy jaay jënd si lu bari ba pare jàppale ko parce que comme talent la ki ko jàppale mu dem.